voilà inna lillahi wa inna ilayhi raji'un gannaaw ba nga xamante ni sunu borom def na li gën ci ki nga xamante ni moo di président Mamadou Yatassaye ñu ngi nii ak ki nga xamante ni xaritam la woon Ndeye Gueye ñu ngi lay xaaru baax a baax di la mastaw ci tiis bi nga xamante ni moo dal sunu kaw. waaw maa ngi leen di nuyu sénégalais yëpp di baalu sénégalais yëpp àq di baal ñëpp àq ci weeru koor gi di sant yàlla nag ndax lu am rek suñu borom la ñu koy sant yàlla bu baax a baax a baax di ko ñaanal fu mu jëm yàlla na gën fu mu jógee di ko wax yàlla na àjjana di noflaayam yàlla na rëccu li mu doon def fii ci àdduna waaw. kan moo nekkoon Mamadou Yatassaye parce que sa xarit la woon. waaw sama frère la woon sama grand frère la woon nit ku baax nit ku ma bëgg ku bëgg sama famille ku bëgg sama borom kër daawul bëgg sax yu bari yu may jàppale ma di ko génnee di ko wax Yatassaye lu xewli sama kër muy sama combat jëkkër muy naqar muy bànneex ay ndox xaalis ñu bari gis nañ sax ma dugalaat naa ko démb man daf ma daan woo sax ni ma waxal ma Aquaterra doonu ma ko mën a wax su ma ko waxee day reetaan ba sonn kaay dajji ma Cheikh Yatassaye di sama rakku jëkkër Cheikh mi doon doomam sama rakku jëkkër la ndax sama jarbaatu jëkkër la ndax yaayam ak papa ñoo bokk benn ndey muy Ami Collé ma leen di jaale ñoom ñëpp di jaale Omaro di jaale famille bi yëpp di jaale ñaari soxnaam yëpp ñoom daadoo maa ngi leen di jaale di ko jaale njaboot gi yëpp ak taawam bu góor bi di wax yàlla bu soxlaa keneen ku soxla da ngay ñàkk. lan nga jàng ci moom parce que témoignage yi ñu jot démb yëpp ci statut yi via les réseaux nit ku baax lañ xamoon ci moom nit ku yaatu nit ku doon boole nit ku doon dajale. waaw man moom du ma bàyyi ba nit ki dee may wax mbaaxam dama koy commencé wax ci àdduna te man yàgg naa ko wax man sénégalais dañu war a bàyyi bu nit dee ñu soog a wax mbaaxam nit buy def lu baax dañ koy wax ca ba muy dund mais sénégalais nag boo dee ñu commencé di la dugal statut di wax sa mbaax te bi ngay dund defuñu ko man loolu laa contre nit ku baax la nit ku baax la ci bi muy dund dafa mën social day ñëw léegi combat papa bi kañ la mën a ko des na quelques semaines mu ne ma woo ma semaine bii di ñëw ma woo ko semaine bii di ñëw mu yëkkati xaalis su bari jox ma jël ay ndox ni ma bul filmer bu mu jàll ci bu ko dugal statut barke alxuraan billaahi wallaahi watallaahi bu ma ci waree benn baat yàlla bu ma barke Serigne Bara Mbacke man Ndeye Gueye man ku ma xam ma ne man ku ma defalul dara du ma la waxal dara rus naa ko sama ngor mayu ma ko mais kenn nekkul woon Mamadou Yatassaye social la doon lay def boolewul dara ak wax. kon nitu sutura la woon. waaw bari na sutura trop. yal na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana. yal na àjjana dina fulaayam. lan nga jàng ci moom ci maanaam période bi nga xamante ni xamante ngeen ba ni mu génne àdduna. non man bi ma ko xamee léegi ëpp na 7 ans. waaw man nag maa ngi ko gëj a gis ci. kañ lañ gëj a gisee Italie lañ mujj a gisante Italie ci Waali Seck bi ci buntu hôtel bi la ñu gisante mu jox Cheikh Yatassaye mi xaalis su bari ni ko joxal ma sama sœur Ndeye Gueye waaw kon maa ngi sant yàlla baax a baax su ma juumul sama waa ji mooy préparé ñëw dafa mel ni Faramareen bay waa ji ñëw de dafa mel ni mooy waaj de su ma juumul waaw. Mbori ñu ngi lay ziar. waaw maa leen di ziar yéen ñëpp di leen nuyu di wax ne ñun nii mu am lu mu yëkkati jox ñu ne ku si am ku jeune bu ñëw benn jeune bu nekk ma roof la solution pour nga tekki loolu la ñuy wax man mii tamit dama daan def su ma ñëwee si chaise bi wala feneen même boobu mii na guñ ma su ma ko bippee na ko président man de maa ngi fii mais duggaguma day woo gaay ne leen Jimbori mi ngi si suuf arrêté leen li ngeen di def mu dugg ba pare benn bis nag si mbooloo mu def lu ma marqué mu woo ma ne ma ndax fii yëpp gis nga fi benn influenceur buy dugg ak a génn ma ne ko déedéet mu ne ma parce que dama la xawal nga nekk nitu dëgg moo tax ma bàyyi la man bugguma nit ko xam ne da ngay ñëw si man di attaqué keneen di si wax lu ñaaw wala dara man dama bëgg nit kuy wax bu rafet loolu moom loolu laa la jàppee après ñu nekk boobu ba léegi wax dëgg yàlla tamit Yatassaye mii tey su fekkonte ne baax rek mooy tax nit du dee Yatassaye du dee parce que ku nekk fii rek xam kenn ku ci nekk boo wéetee mun nga jàpp sa xel loo leen mës a seqalante mu faj ko ba pare Mamadou Yatassaye fajkatu aajo dëgg la pire fajkatu aaja parce que mun nañu wax tey ni bokk na ci doktooru aajo yi fii ci réew mi parce que Mamadou Yatassaye moo nekk nit ko xam ne soo amee sa soxla mu faj ko soo amee sa soxlay nit ku jaaxle tamit bu ñëwee mu faj ko xàmmeewul kii xàmmeewul kële loolu daal gisoon naa ko ci moom
soo ko woowee mu jël soo ko waxee soxla man mii daf ma daan woo bu ma woowee woo keneen ki mooy te moom mooy seule personne bu jël PDG boo xam ne ay 36 ans la am 36 ans kooku lay woo ne ko envoyé Jimbori nangam barke Rasulaay loolu daal gis naa mu def ko mu nekk nit ku baax démb bi ma ko yëgee ba léegi dama am problème parce que dama xam ni yàlla rek ay buur ndekete yàlla moom xàmmeewul kii xàmmeewul kee parce que tey soo gisee mbooloo mi ko dar nga gis garde corps yeeg ñooñu ñëpp nga gis ni am nañ lu leen naqari si ngeen war a xam ni yàlla rek moo sañ ci nitam loo xam ne kenn munu ci dara lii nag preuve la boo xam ne kenn ku si nekk daf si war a xool gëmee ci yàlla parce que yàlla wanee nañu boor bu nekk wanee nañu boppam boor bu nekk ñun tamit dañoo war a xool nu boor bi ñuy wanee boppam ñu gën cee kii gën a gëm yàlla daal wax dëgg yàlla yéen tamit maa ngi leen di gërëm bu baax waaw jërëjëf